assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. alhamdulillahi wahda wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya ba'da muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin amma ba'du. mbokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla leen ko dénk. alhamdulillah noo ngi nii di julli aljuma ji jëkk ci shahru muharram, weeru barkeel wi nga xam ne suñu boroom jagleel na ko ay jagle yu mag. bokk na ca jagle ya moo jiitu ci atum lislaam, waaye nekk benn itam ci al asfarul xurum. bokk na ci ay jagleem sopp nañu baril ci kooru nafila. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na li gën ci koor gannaaw ramadan mooy koor goo xam ne woor nañ ko ci weer wi di muharram. waaye bis bi ci gën a feddliku nag ñu gën cee sopp ku ko woor mooy bisu fukkeel bi. yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wooroon na ko, waaye digle woon day ñu woor ko. bisu juróom-ñeenteel bi itam nee na woon bu ñu fekkaatee danañu ko woor, kon moo tax moom itam sopp nañu ku ko woor. koor rekk nag mooy li nga xam ne moo ci wér ci mboolem luñ ciy def ci bis boobu. ngëneel li nga xam ne woor bisu fukkeel bi yawma asura am na ko, ak yitte ji ko yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam joxoon. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma mi ngi wax ne gisuma yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu daan dàkk woor benn bis boo xam ne gënal na ko ci yeneen bis yi lu dul bis bii di yawma asura ak nag weer yi nga xam ne mooy weeru koor. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woor yawma asura muy bisu fukkeel ci weer wi di muharram, maa ngi yaakaar ci suñu borom tabaraka wa taala mu faral ci jaam bi ko woor at mi nga xam ne moo jiitu bis boobu. mbokki jullit yi ñu xam ne weeru muharram su teroo dañ ci xamaale ne kon at mu yees teru na. at mu yees nag su teroo mi ngi ci sa kanam yow jaam bi nga xam ne suñu borom defal na la tawfiq nga nar a dund at mi ba mu jeex, yàlla na ci yàlla boole. defal na la ci sa kanam ab denc boo xam ne moo gën dencub alal, te mooy waxtu yu bari tegal na la ko, dencal la ko ci sa kanam. ndax waxtu ci la ñuy wut alal, te alal mënee su ciy wut waxtu. kenn mënta fay dara pour am temps kenn mënu ko jënd, te temps soo ko amee nag mën nga cee wut alal, mën nga cee wut leneen lu dul alal. kon temps muy waxtu moo gën a foor alal. mbokki jullit yi ñu xam ne li nekk ci at mi ci ay waxtu du manqué juróom-ñetti junni waxtu ak juróomi téeméer ak ñaar fukk, manqué wu ko. juróom-ñetti junni waxtu ak juróomi téeméer ak ñaar fukk, te waxtu wu nekk juróom benn fukki minute la, te minute bu nekk juróom benn fukki seconde. lu toll noonu ku ñu ko diggoon ci ay millions ne la mi ngi ci sa kanam, dencal nañ la ko ci sa compte, da ngay tàmbalee tëral say sémbu muy say projet yu mag, ak it nag di seet noo amale sémbu yooyu, muy noo réaliser sa projet yooyu. kon nag gannaaw lu mel noonu am nañ ko ci waxtu, wala ñi ngi yaakaar am ko, lu tee kon ñu tàmbalee tëral suñuy sémbu, suñuy projet ci ay jaamu yàlla ak jëf ju baax yoo xam ne danañ ca mën a jeexal suñu waxtu yooyu. ndax waxtu yi kat jox nañ la ko, waaye du luñ mën a denc. bukkul ak alal nga naan dama koy denc ba soxla ko. waxtu yi moom boo ko jëfandikoo baax na, boo ko jëfandikoo ñàkk nga ko, dem na.
luñ la jox loo xam ne kenn mënu koo denc kenn du ne sama bis bii dama koy denc ba ca kanam ma doog caa def li ma ci bëgg a def kenn mënu koo denc kon nag bu ñëwee rek def ci li nga ci war a def ndax boo ko deful ko da nga koy ñàkk borom bi ne yaa ayyuhal lazina amanu irka'u wasjudu kon suñu borom rëddal nañu nu ñu war a jëfandikoo sunu waxtu yi nee na dee leen julli dee leen rukkoo ka sujjóot wa'budu rabbakum te ngeen di jaamu seen borom nag ci mbooleem xeeti jaamu yàlla gu ñu yoonal waf'alul xayra te ngeen di def nag lépp loo xam ne lu leen mën a jural ak mbaax la la'allakum tuflihun ndax ngeen tax yow mbokkum jullit mi jéema la dabaatal sa dund boo xam ne njëlbeen nga jàll na te sax wóoru la ba xam li jàll moo ëpp li desam déet yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne màng leen mooy jariñoo leen juróom balaa juróom a ñëw sag ndaw balaa ak màggate ñëw ndaw am kattan boo bëggee jóg daal di mën a jóg sawar lool loolu jariñoo ko ci jaamu yàlla jariñoo ko ci faggu loola tax a mën a jaamu yàlla ci wërsëg balaa ak mage ñëw ak tali di ñëw na nga jariñoo sëg wér balaa tawate ñëw feebar di ñëw na nga jariñoo sam koom li la yàlla wërsëgal jariñoo ko balaa ak ñàkk a ñëw na nga jariñoo sëg néewi soxla sëg féex balaa ay soxlaa ñëw yoo xam ne dana la mën a gàllankoor lu bari ci li nga waroon a def waaye nag na nga jariñoo sëb dund balaa dee ñëw lenn lu ci nekkat am na lu koy wut ndax fii ci àdduna moom dara dafay saxul kullu man alayha faan lu fi nekk rek day jeex kon lu fi waay am itam day jeex kon nag lu ci nekk ci sa loxo jariñoo ko bala laa rëcc mbokk jullit yi nañu fàttaliku ne am at su jeexee loolu day tekki ne suñu dund am na lu ci jeex da ngay dégg nit ñi naan ñaata at nga am te ñu ci jublu li wees mais li weesu amoo ko ñàkk nga ko li weesu moom amatoo ko mel lu nit ki yor ab junni dépassé te juróom-ñeenti téeméer nga koy laaj ne ko loo am jublu ci juróom-ñeenti téeméer yooyu mu dépensé ba pare téeméer kay la dese bu fekkee junni ba matoon na yow kon li nga am mooy li nga dese te loolu sax xamoo nu mu toll waaye li weesu moom loo ñàkk la ñaata at nga ñàkk lañ waroo di laaj nit ki kon su mu at jàllee daf lay fàttali nes kon sunu dund am na ci lu jàll ni muy nuróolu gaaw itam ni bis yi jàlle loolu dañ ciy dégg ne kon dee mi ngi jege ndax bis yi kat daf nuy gën a jegeel dee rek li tabluxu ajalan musamma kenn ku ne sa dig tudd nañ ko ba noppi loo gën a dem nag yaa ngi koy gën a jege mel na nga duggoon oto jëm barab rek lu oto bi gën a daw rek yaa ngi gën a sori fi nga jóge waaye yaa ngi gën a jege fi nga jëm soppiku gi mbir yi di soppiku da nga ciy déggee kon jeexuk àdduna ak dikkuk àllaaxira ñaataa judd ci at mi ñaataa faatu ci at mi ñaataa ñàkkoon suñu boroom defal leen am koom ci biir at mi waaye ñaataa woomaloon suñu boroom nattoo leen ak ñàkk ci biir at mi ñaataa nekkoon ñu tedd suñu boroom tabaaraka wa taala nocci seen tedd nga joojee ci biir at mi ak ñaataa nekkoon ñu doye di ñu ñàkk a tedd suñu boroom jox leen teraanga tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha ñaata ci ay jege ñaale ak i xarit ak i àndandoo la ñu ñàkk ci biir at mi ñu ñépp dellu nañ ci suñu boroom tabaraka wa taala dem itam te la nga xam ne moom lañ jiitaloon ci ay jëf ñu fekk seeni jëf ndax jëf ja moom da nga ko fay fekk wa wajadu da nga ko fay fekk mbokki jullit yi jaadu na ci noonu suñu nekkee ci njëlbeenu at mi ñu fàttaliku xew-xew bi nga xam ne ci la ñuy taarixal atum lislaam ci xilaaf ak Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu ñi nga xam ne ñoo ko nekkaloon ci gox yi da leen daan bind ay leetar waaye leetar yi daaw ñu ci def ab dat su leetar ba ñëwee du ñu xam lii mu ci sàkku lu wéy la wala lu ñëwagut la ku ñuy wax Abu Musa al Asari radiyallahu anhu bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko nekkaloon ci gox yi ne ko nun kat ay leetar daf ñuy dikkal jóge ci yow waaye du am benn dat kon nag
lettre yi war nay am dat ngir ñu xam ba xam liñ ciy wax lu jotagul la wala lu weesu la. Omar daal di dajale saxaaba yi radiyallahu anhum diisoog ñoom ci lu ñu war a wute ab dat. ñenn ñi ne nañ date ni waa Furs di date ñoom ci seeni buur la ñuy date su ab buur faatoo ba beneen falu buur bu bees boobu fa la ñuy tàmbalee di date naan ba diw faloo ko. ñenn ñi ne waaye saxaaba yi daal di sib loolu ñenn ñi ne nañ taarix nañ date ni waa Ruum di date loolu itam ñu sib ko. ñenn ñi ne nañ date ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñenn ñi ne nañ date ci bi ñu ko yónnee mu nekk yonent ñenn ñi ne nañ date ci bi mu gàddaayee. Omar nag radiyallahu anhu daal di tànn boobu nga xam ne mooy gàddaay bi ndax mooy loo xam ne mënees na cee jànge dara. am na juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku mënoo cee jànge dara loolu mbirum boppam la am nga sab juddu yow itam. bi ñu ko yónnee itam loolu mbirum boppam la moom rek lañ yónni yow kenn yónniwu la. amma li nga mën a royee ci moom nag mooy gàddaay gi mu gàddaay yow itam mën ngaa gàddaay. te lislaam lu muy fàttaliku ci ay xew-xew du ko fàttaliku rek ngir di ca damu waaye day am lu mu ca mën a jàngee lu mu ca mën a jariñoo mooy tax muy fàttaliku yi weesu. wa zakkirhum bi ayyaamillah inna fi zalika la ayatin li kulli sabarin shakur. na ngay fàttali nit ñi bis yi suñu boroom yi jàll te muy bis yoo xam ne la ca xew mën nañ caa jànge dara waaye bis yoo xam ne moom la ca xew léeg-léeg nit rek la concerné woon koo xam ne yow mënoo caa jànge dara loola lislaam santaanewul ñu koy fàttali kooka feete. ndax it bu dee jëf la ju ñuy naw xamuñu sax yàlla nangu na koom déet. suñu boroom tabaaraka wa taala mi ngi naw lool gàddaay ak ñiy gàddaay ci yoonu yàlla. dig leen teraanga ju ñuy am ci àdduna waaye dig leen pay gu mag ci àllaaxira. suñu boroom ne fallasiina haajaru ñi nga xam ne dañoo gàddaay léeg-léeg sax seen coobare lay doon waaye léeg-léeg dañ leen di génne. wa uxrijoo min diyaarihim wa oosoo fi sabili ñu lor leen lor joo xam ne lislaam rek a tax defuñu kenn dara waaye diina jën bëgg a dund te ñeen ñu nekkal bëgguñu ku ko fa dund moo tax ñu lor leen. wa qaataloo wa qutiloo ñu xeex mën nañ leen saxaray suñu borom ni ñooñu dinaa far seeni bakkaar. la ukaffiranna anhum sayiatihim wala udxilannahum jannatin tajri min tahtiha al anhar te dinaa leen tabbal aljana sawaban min indillah. loolu nag pay la yool la bu bàyyi ko ci yàlla ndax wallahu indahu husnu sawab yool bu rafet bu màgg fa suñu borom rek la nekk. borom bi delloo wax ne wallasiina haajaru fillah ñi gàddaay ci yàlla leen tax a gàddaay min baadi ma zulimu. kon moo lay xamal ne ba tey sababu gàddaay mi ngi fi ndax zulimu buñ leen tooñee tooñ ba léegi mi ngi fi nit ñaa ngi tooñ nit ñi ba léegi kon sababu gàddaay mi ngi fi. lanu bawi annahum fi dunya xasana nee na ñooñee day fii ci àdduna dinaa leen fi defal teraanga te wala ajrul axirati akbar law kaanu yaalamuun. te nag pay ga ma leen dencal alaxira moo gën a màgg teraanga ji ma leen defal ci àdduna. borom bi da la wax ne summa inna rabbaka lillazina haajiru min baadi ma futinoo. gis nga sabab bi mu tuddaat futinoo fitna ba léegi mi ngi fi te yooyu yëpp war naa tax a gàddaay. haajaru min baadi ma futinoo summa jaahadu wa sabaru inna rabbaka min baadiha la gafuru rahim. mu ne ñu jihaad ànd ak muñ ñooñu day suñu borom tabaaraka wa taala danañ ko fekk muy ab jéggalaa kon di ab yërëme waa kon. borom bi dellu wax ne wallasiina haajaru fi sabilillah ñi gàddaay ci yoonu yàlla summa qutilu aw maatu ñu rey leen ca sax wala dee dab leen ca la yarsuqannahumullahu risqan xasana. suñu borom dana leen wërsëg wu rafet wu tedd te mooy aljanna ndax lillazina ahsanu alxusna wa inna allaha la huwa xayru rasiqin. ñu jële ci Muawiya radiyallahu anhu mu ne dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne gàddaay du dagg li feek taw tuub daggut li feek tuub jeexul nit ki mën a tuub rek kon ba tey gàddaay itam war naa mën a am. te nee na tuub nag moom du dagg li feek jant bi fenkiwul ci sow te mooy alaamaatu saa al kubra li feek loolu amul rek ku tuub
te tuub ga sell suñu borom jéggal la li feeg ñi ngi mën a tuub ñu jéggal la itam nit kaa ngi mën a gàddaay su fekkee sabab ba dal na ko gàddaay du dagg ndax jubluwaay bay tax ñu di ko def jubluwaay booba mooy jubluwaay bi gën a màgg ci ab jullit ci ab dundam ndax suñu borom bi muy melal ñi gàddaayoon muy almuhaajiroon wax itam sabab ba tax ñu gàddaay daf na lil fuqaraa il muhaajiriin allazina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwan ñooñu nga xam ne xatal nañu leen ca barab ba ñu dëkkoon am fay alal am fa lépp waaye nag ñu bëgg leen fa xañ seen diine andil leen ci jafe-jafe ñu bàyyi barab ba bàyyi fa seeni alal bàyyi fa seeni kër min diyaarihim wa amwaalihim ndax lan yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwan dañuy wuti ngëneelul suñu borom tabaraka wa taala ak ngërëmam wa yansuruuna allaha wa rasula ak itam nag lu dëgëral diine yi yonent suñu borom tabaraka wa taala dëgëral sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ulaika humu sadiqun ñoo ñee day ñoo dëggu ci seen ngëm yàlla gàddaay itam mooy benn muccukaay mooy benn solution boo xam ne ku ñu néewal doole ci sa diine fi barab néewal la ci doole te mooy di la yóbbaale ci loo xam ne lislaam santaane wu ko wala di la gàllankoor ci nga def lu lislaam santaane loolu fitna weesuwu ko istidaaf néewal nit doole weesuwu ko ñooñu suñu demee bay faatu nekk ca loola su malaayka yi ñëwee dañ leen di laaj yéen ci lu ngeen nekkoon inna allasina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim ñi nga xam ne bu leen malaayka yi di jël si di leen faat dañ leen a fekk ñu tooñ seen bopp ndax boo nekkul ci li la yàlla digal yaa ngay bokkaale yaa nga ca biddaaya yaa nga ca barab boo xam ne mooy yàlla dafa tasaaroo lool ba dana jafe nga mucc ca moo tax dañ leen di laaj fii ma kuntum yéen ci lu ngeen nekkoon ñu ne kunna mustadafina fil ard nun kat xamoon nañ ne lii nu nekk du lu baax waaye dañoo amul pexe dañ noo néewal doole benn ñu ne suñuy bokk société bi ñu nekk wala ngóor gi fi nekk borom daraja yi fi nekk ku wuteeg ñoom ñu teg la fitna lu leen malaaka yi tontu néew ñu leen wax ngeen dëgg yéen kay loolu mat na ngànt déedéet loolu du ngànt de dañ leen alam takun ardullahi waasia fa tuhaajiru fiha waaw suufa si yàlla si dafa yaatuwul woon ngeen gàddaay dem feneen ndax yàlla moo leen fii rek ngeen war a nekk déedéet walakum fil ardi mustaqar fil ard rek la wax wa mataaun ila xiin fu jàppandiwul rek demal feneen rawale sa diine ndax ni ngay gis nit ñi di gàddaay ngir ak ñàkk ñu baree bari immigration ak ñàkk moo leen tax a gàddaay dañ ne fii su ma fi nekkee li ma war a am ci teraanga dama ko am gàddaay daal di dem bari na lool waaye nga gàddaay gis nit ku gàddaay ngir diineem nga xam ne fii am na fi teraanga am na fi lépp nit ñi fonk ko fi am fi lépp mu ne fa kupp loola dem foo xam ne yooyu yëpp du ko fa am ngir rawale diineem loolu néew na luñ koy gis léegi kon day mel nit ñi dabu àdduna moo leen gënal dabu àllaaxira bal tusiruuna alxayaata dunya seen àdduna moom fuñ nekk te nëruñu ko faa am dañuy fay jóge dem feneen bu ñuy commerce fa commerce bi doxewul ñu dem feneen fu ñuy liggéey ba yàgg ñu gis beneen barab liggéey bu gën a dox bi ñu yoroon ñu bàyyi ko def bu ko fa waaye suñu nekkee ci barab boo xam ne nag xam nañ ne fii moom dund fi diine ju wér jàppandiwul te jàppandi na ci beneen barab waaye fii nag say bokk a ngi fi sab liggéey fi la doxe fi nga am ay xarit nga ne ñii duma leen fi bàyyi daal di wéy ca loola donte na ngay dunde sa diine du wér ñooñu la tudde zaalimi anfusihim ñooñoo tooñ seen bopp moo tax ñu ne leen ndax suuf si yàlla si yaatuwul woon ngeen dem feneen kon ndeke gàddaay moom mooy solution te yàlla mayu ci nag kenn aw lay gis nga la mu wax fa ulaayka mawaahum jahannam wa saa'at masira ñooñu doon wut ngànt ne ñoom kat dañ leen a néewaleen doole nee na seen wàccuwaay mooy safara bu ëllëgee te seenu mujj lu ñaaw lay doon kon ñiy gàddaay ci yàlla du ñu gàddaay ngir alal dañ fay bàyyi sax seen alal du ñu gàddaay ngir daraja jaral na leen sax ñàkk daraja dañ amoon du ñu gàddaay ngir benn jubluwaay ci jubluwaayu àdduna bi waaye dañuy gàddaay rek sàkku ji ngërëmal suñu borom tabaraka wa taala ak ngëneelam yabtaquuna fadlan min allahi wa ridwana loolu moo war a nekk objectif jubluwaay ci gàddaay ndax ngëneelul yàlla ak ngërëmam kat mooy dayo bi gën a kawe boo xam ne ab jullit da koy wut ci dundam
qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. waxal na ngëneelul yàlla ak yërmandeem kuy bég ci loolu nga mën a bég moo gën mbooleem lu ñuy am ci àdduna di ko dajale am ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala moo gën ndax wa ridwan min allahi akbar zalika huwa alfawsul azim. ngërëmul suñu borom mboolem looy wut moo ko gën a kawe ndax boo ko amee sax même ci àdduna da nga ci amaale teranga ëllëg yowmal xiyaam nag fay ga fa la gën a rëy. gàddaay ni mu soppee doxiinu lislaam noonu lay soppee itam doxiinu bépp jullit boo xam ne gàddaay na te gàddaay ga sell yàlla rek tax. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na innama al amalu binniyaat jëf yi mi ngi aju ci yéene yi jëf joo jëf sak pay ca jëf ja mi ngi aju ci yéene ja ko lal wa innama li kulli imri'in ma nawa ku ne daal la nga yéene loola ngay am donte sax jëf ja mataloo ko waaye yéene ja moom mat na suñu borom da lay fay ba mu mat sëkk. wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila allahi wa rasulihi summa yudrikuhu almawtu faqad waqaha ajruhu ala allah. nee na koo xam ne dafa génn gàddaay jëm ci yàllaa ko yonentam te mooy jëm ci diineem rek fu mu mën a dunde diineem dee dab ko ba sax éggul fa mu doon gàddaay jëm wala bu mu fa demee yàggu fa faqad waqaa ajruhu ala allah ak payam mat na sëkk fa suñu borom tabaraka wa taala. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne gàddaay nag du ko gàddaay ku nekk rek ñu ne am na yoolub gàddaay waaye la ko tax a gàddaay moo tax mu ne koo xam ne gàddaayam ci yàllaa ko yonentam rek la jëm kooku kon gàddaayam jëm na ci yàllaa ko yonentam. waaye ku gàddaay na ngir àdduna jum bëgg a am looloo ko tax a jóg wala jigéen ju bëgg a denc looloo ko tax a jóg wala beneen jubluwaay bu mu mën a doon loolay ko tax a gàddaay rek bu ko amee loola la cay am bu ko amul nag kon ñàkk na ñaari yoon. mbokki jullit yi dañ dégg ci xadis bi kon ne gàddaay tekkiwul rek jógee ci barab dem ci beneen barab nit ki mën naa nekk fi mu nekk te fekk gàddaay la mooy gàddaay li nit ñi nekk loolu nag day metti lool. moo tax léeg-léeg nag nga fay jële sa jëmm mais la nga fay njëkk a jële tàggoo ko nit ñi mooy sa pas-pas saw dundiin loolu ngay njëkk a gàddaay société bi nga doon dund la nga fa fekk ci ay pas-pas fekk ko fa ci ay biddaa fekk ko ci ay doxin nga gàddaay ko soo ko defee ne nit ñi tàmbali laa xatal soo ko mënee dékku mën nga faa des wéy ca ndax sax nga mën a jeexital ci ñoom soo demee nag ba ñu nar naa néewal doole nag boobaa nag day laaj nga tuxal sa jëmm kon tuxal jëmm jóge fi barab dem ci beneen barab wasiila la min wasaa'ilil hijra waaye du moom rek mooy gaayatul hijra ndax nit ki dana tuxu dem fi barab boo xam ne kat la ko fa yóbbu bootul fa mu jógee sax ko gën. moo tax nit ñi gàddaay léeg-léeg di dem ci barab yoo xam ne dund fa diine jafe na fa lool dinaa leen faral di wax ne fa ngeen jëm li ngeen fa yóbbaale moo gën la ngeen fay wuti ndax yow yaa ngi dund foo xam ne dund fi diine fi la gën a jàppande jëm foo xam ne dund fa diine jafe na fa lool léeg-léeg bala ngaa gis jàkka ju julee sax ak noddu sax da nga toog ay weer doo ko dégg nga jëm foofa ngir na xëy na alal ngay wuti na nga yëg ne ëndaale nga fi loo xam ne moo gën li nga fi wuti soo mënee boole ëndaale waat li nga yóbbu woon ak la nga fay wuti baax na waaye su ñàkk naree am na nga ñàkk la nga fa doon wuti te ëndaale waat la nga fa yóbbu woon. loolu kuy dem ci yenn barab yi ci immigration bi dem ci réew yoo xam ne lislaam lawewu fa noona dund fa lislaam jafe na war ngay bàyyi xel loolu bu baax a baax yëg ne li nga fi indi moo gën li nga fi wuti. mbokki jullit yi kon dañuy xam ne kon bu ñu tolloo fii ci njëlbeenu at mi war nañuy fàttaliku bu baax xew-xew bi nga xam ne ci la ñu tënk atum lislaam di ko ci date mu doon loo xam ne ñëpp mën nañ cee jariñu ñëpp mën nañ cee waaw. jël nañ ci Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki gàddaay mooy ki gàddaay li yàlla tere al muhajir man hajara ma naha Allahu anhu doonte fam nekkoon jógewu fa sax kon loolu mooy gàddaay dëgg-dëgg. wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullah.
association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko